acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëgg kilifa diine ak kilifa aada ñu ngi bëgg képp koo xam ne yaa ngi suivre Ndrep Info di bëggalante bu baax a baax ak yéen tey nag dañoo am sëñ Tahirou ku ko xam-xam ko ci wàllum làmb diggante Sa Thiès jaar fi ak ki nga xamante ne nii moo di ki nga xam ne moo di doomu Grand Yoff ci mooy mbaam mi ndax ne naa la bu génnee rek àdduna yëngu ñëppay tooy ñëppay feebar Sarko waaye dafa am combat bu am solo boo xam ne mooy spécial bi muy combat boo xamante ne ni mu ngi dox ci diggante mbaam mi Pokola Balde ak ki nga xamante ne nii moo di Diène Diouf Kaïré waaye am nañ fa combat boo xam ne mu ngi dox ci diggante Double Moteur ak ki nga xam ne moo di Niang Ballo ak yeneen i combat comme ni ko bu Siteu waxee nee na doomu Tafa Gueye lan la fi mën ba ñu koy taal man sama bës bépp xale bi yóbbu na ko ñu war cee waxtaan nag ñu def face à face bu am solo barki démb 2STV ñuy béggee Albourakh Events ndax nee naa leen c'est le meilleur ba ñu ñëwee ba léegi bu ñu yokkul du ñu wàññi ca du ñu gën a yokk ndax ne naa la 22 bii dina mel ni rangu ndox ñàkk sëñ Tahirou maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf ziar soxna Diarra sant yàlla bu baax julli ci yent bi gërëm sëriñ bi sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool ak mboolem kilifa diine yi di ko ñaanal prêtre yeeg yëpp labbe yeeg di ko ñaanal président bi suñu borom defal ko jàmm di la ko ñaanal di la ñaanal sa site bi di ñaanal xolu làmb ñaanal fii ñu ñëw fii muy suñu benn jigéen suñu xarit muy munaas borom salon bi mooy kii defar yu rafet yi ñi nga xam ne dañooy ñaaw sama classe bi muy Mass Mbaye ndeysaan moom ku baax la wax dëgg yàlla mooy borom salon bi tey nee na dina la defaral bu soobee yàlla ay déggal loolu jàmbaar la ñaareel xatu jëkkëram ndeysaan bismillah acca sëñ Tahirou ñu gis face à face bi am ci diggante Sarko ak Sa Thiès face à face bi dem ba am jàppante bi ñu xëyee ci suba si am ñoo xam ne taxaw nañ ne Sarko Sa Thiès la mu foogoon amul Sarko moo ko mën aller retour ay maara yu mel ni yow di yor kurus di bind ci alxuraan ñu dégg ci loolu Sa Thiès kii face à face bi noo ko jàngate ok waaw man ngaa wuy rek garaaw dama jàpp koy waaw sax soxna Diarra làmb ju rëy moo am noonu làmb jooju mënut a ñàkk coow xam nga tax mënut a ñàkk coow na tax dañoo boole ñaari jàmbaar buñ boolee ñaari jàmbaar rek làmb ji day bëri coow kan ak kan mooy ñaari jàmbaar yow li Sarko def Sa Thiès sa ko fee def Sa Thiès daa at me perte Sarko at me gañet daan Gris Bordeaux daan fi 5 booy daan Gris Bordeaux kii ñëw ci Eumeu Sène perte nga ne ñaari jàmbaar Sa Thiès lu ko def jàmbaar waaw maa ngi ñëw laaj nga ko mën a tontu Sa Thiès nit ñi dañuy wax dafa def ay examen échoué mais boo ko xoolee xam ne mbër la kenn werantewu ko yaa ngi dégg dugalee say baayam Balla Gaye magam rek mbër la foofu rek ngeen ko wéer non loolu rek marketing la waxuma lu dara kuy baayam ñu ne dugalees yomb na de kuy magam Balla Gaye dë loolu jëru ngay laajte ma ne yomb na bu bëree mu neex bu tuusee mu neex te géej wala dëkk loolu yomb na yaa ngi dégg ñaari jàmbaar Sarko jàmbaar la ñëpp xam bi mu defee retour au Sénégal dafa wane ay preuve am daan booy yi xam ne ay champion la ñuy doon ëllëg nag Diène Kaïré ku ko daan champion nga ñaa bu ndaw Ada Fass Mbay Dakar bi ak kan Mbay Guy gi ñoom ñëpp mu rengale leen daan leen kon moom champion la daan na booy mais nag naa la xamal benn waxoon naa la ko sama kër de jaar man ngay waxal de loo ma waxoon naa la Sa Thiès moo mën Sarko bindal loolu teg na nga ko dagg nag dégg nga Sa Thiès moo mën Sarko est-ce que Sarko ba mu daanoon mooy Sarko bii di ñëw est-ce que Sa Thiès ba ko daanoon ndax mooy bii ñaata at la ñaata combat la fi Sa Thiès jàpp daan leen mbër kaamil la jàpp daan benn mbër rek bu ñu ko tuddee rek xamal ne champion la muy Moussa Ndoye borom yaraax ñëpp xam ne mbër la champion dëgg la te du como gars yi dàq ñu ko bëri ëpp ñu ko doole ëpp ñu ko ñaan télé bu pire la Sa Thiès nu mu ko def faxas jàll noonu la demee ni ñu Sarko tegale daan ni du Sa Thiès soo tax ay mbër la daan nag muy ñaa bu ndaw mbër la Ada Fass mbër la Diène Diouf Kaïré Diène Kaïré mbër la Mbay Guy gi mbër la Gris Bordeaux champion la daan na ñoo ñëpp mais ñoom ñëpp kenn du ci Sa Thiès lu tax non duñ Sa Thiès ci dara ndax la boo la rangale woon nii ñoom ñëpp teg leen nii ku ne Sa Thiès daan ko aller retour ñooñu ngay wax ñoom ñëpp tey ñaa bu ndaw xarakam la duñu bëri géej la dëkk
mais su ma leen di doon 3 Zarko bi muy personnes daan ñaa bu ndaw daam nu mu demee rek de. nu mu demee wa allez boo gis am na retour. waaye bàyyi leen ma waaye yow mu jàpp leen falax leen daan leen nga naan daa am nu mu demee lan la demee wa non da ko nax rek combat ngeen jël rek fii ku daanu dan laa nax non da ko nax rek bàyyi ko xel de ñaa bu ndaw bàyyi ko xel ba ci kanam bu soobee yàlla lu leer laa lay wax. nooy bàyyee ñaa bu ndaw xel ñaa bu ndaw a ngi combat bi saa yu kii muy kii di nga naan ma ñu bàyyi ko xel ñu ko bàyyi xel mu lan waxal lu naxaar ba gën ci ama neex waaw garaawul loolu garaawul dinañ ci wax parce que programme boo xam ñëwagul moom jaar duñ ci wax mais da ngay xool ci mbëri nii nga xam ne ñii dañuy dégg daal yi waxoon naa leen ni Pokola Baldé day dégg daal yi waxoon naa la ko ne la xale la ci waxin ci làmb mais mag la ni mbëri duggal ci stade loolu lay du ci stade bi àdduna koy topp te bu ñëwee day bàkku day bëri te ñëpp xam nañ ko champion la waxoon naa la ko. kon loo bëgg a wax digganteem ak Diène Diouf Kaïré. waaw làmb la dama am fa mooy bëgg a ñëw ci yow ndax danga ma ko laaj lu tax coow lu bari muy ñaari jàmbaar yi Sa Thiès Zarko. mënoo fexe ba signature bi du am coow. ndax lan. mënoo fexe parce que dama la wax ñaari jàmbaar lañ boole Zarko lépp lu làmb laaj daf koy def. waaw ba xam nga loolu Zarko boo ko joxee avance ba ko arbitre siffle mi ngi ci làmb ji yéen chaque jour ngeen doj coono. waaw dañuy man de ci statut yu ma ci sax. waaw chaque jour mu sotti leen sawu mbaam mi def lu ne. yooyu yëpp xam nga lu tax déstabiliser ki muy bëreel pour daan ko waaye dafay fekk waga. pare ngeen loolu est-ce que. non yàgg nañ dajal lu mel noonu làmb ju ne dajal nañ ko loolu garaawul. pare ngeen dékku Zarko mu dugg ci géew diwoo ban bi yor sawu mbaam bi di leen yoot ba dugal ko ci seen tumikaay dékku ngeen ko. waaw dama ne Zarko leer ci boppam mooy na bàyyi ba combat bi des tuuti laa la wax. mu woo Sa Thiès woo ko laa jël butéel bi sottee ko dem bëreeg moom. jël butéel. saw boobu muy wax mu sottee ko laa wax dem bëreeg moom. Sa Thiès ko dàq bëri ban confiance nga am ci Sa Thiès wala da nga koy jàppale ca làmb ji ba tax ngay waxee ton bii ngay waxee. waaw ndax gis naa Serigne Cissé bu Serigne Babacar génn def sorti. waaw nee na bu dajale woon seen géej waay gépp. waaw yéen yëpp. ngeen indi ngeen. Zarko daan leen yéen ñëpp. waaw loolu garaawul loolu amul problème sëñ Cissé bu ko neexee mu wax loolu. ndax Zarko lañ indi ci làmb ji. waaw am na si droit xam nga mbër bu nekk bi ngay yóbbu bu la neexee nga wax ay waxam yu baax ndax d'accord naa ak moom loolu wax la rek waxu signature la moom duggul ci làmb ji. ah dugg ci te mu ne ci biir. non da koy ñaanal mais dama nekkul ci géew bi dama ne la Sa Thiès moo dàq bëre fukki Zarko ñëpp xam ne Sa Thiès ko dàq bëre. damay wax yow ci bëre ci entraînement ci am fit laay waxee waxoo maa ñëw ci cadre du ñaan de sëñ Cissé am lu mu xam na ko def. ba source. dama ne lu mu xam na ko def. yow da ngay jàppale Sa Thiès ci combat bi. Sa Thiès laay ñaanal mu daan Zarko xanaa déggoo ma Salif Sakho moom laay ñaanal mu daan ajjuma jàll jël bu rëy. incha allahu rabbi. kan moo leen wax ajjuma jàll lu tudd. ah làmb duñ ci gande. problème yaa ngay doog a démarrer. Sa Thiès Zarko sara xam lañ xam bi ko guy gi di jàpp ay minutes laaj ko ñoo indi woon guy gi di. kon yow ci ñi indi woon guy gi kon. dégg nga bi ko guy gi di jàpp di ko daan bàyyi ko yaramam mu indi ay saafaraam indi ay léppam guy gi jël ko sangoo ko ba pare jàpp ko daan ko. day nappe rek. dama ne la laaj ko dernier butéel mi guy gi ko jël sangoo ko nii ba stade bépp jóg nii. jóg taxaw waaw nii guy gi jàpp ko daan ko. mu yëkkee ko soon mënut dara. léegi yéen fi mu toll nii loolu ngeen fas yéene ci la 22 bi. bu gën a garaaw boobu mooy am maa ngi koy wax benn affaire nag liñ ko tegtal moom liñ ko tegtal ndax nañ ko de dañoo juum de liñ ko jox noonu juum nañ carrément fekk nañu pare fépp. liñ ko jox nag li mu indi noonu ak li mu def ci biir face à face bi yëpp nga ne daa juum. non daa juum yàq lamb ji la bëgg pareegul. lan moo tax nga ne pareegul. dégg ko mu wax ak waa CNG dégg lu wax waa CNG déggoo ko xanaa. lii mu ma sotti nii boo fexe leen ba bu ma ñëwee nangam nangam daa bëgg a yàq lamb ji. déedéet. moom moo tooñ ma dóor mais ah kay. nu mu def ban dóor ko ku. soccu la rocci loolu lépp njaayum lamb la. déedéet lamb moo toll ci lamb am na tegante dënn waxante yëngal fa gis nañ fa lamb ju ne Balla Gaye Modou Lo coow dootu ko ëpp. déedéet. dañoo dóorante. lu ñuy wax ci suuf lañ koy waxantee. te lamb ji dafa jar. waaye Yaxya Jóob Yékini ba Balla Gaye coow lu metti amoon na. mais ba léegi Yékini da nga gis mu dóor kenn. déedéet. Yékini di référence Yékini ngay wax yow mas ngaa gis mu dóor mbër wala nangam. amul te da koy neexal Balla Gaye da koy neexal bu ñu demee lamb ji jeex lamb ji mën nga koo jaay te doo def affaire viol loolu mënul nekk.
kon yow su ma la déggee da ngaa bëgg ne Sarko daa def affaire de violence. moo tooñ laa wax moo tooñ. ku mu tooñ. moo tooñ. kan la moo ñëw tooñ? fekk kii ñu jox ko soccam boo xam dañ ko jox mu sex ko. waaw. jox ko ay bagages am mu ñëw dindi ko. ànd naag maaraabu garaaw. sa waay dóor ko mu daan. Sa Thiès. waaw. am naag maaraabu garaaw. Baye Fall bi. waaw na ko nee na ma yow dong yaa ma xam bu ma siiwal noppil. waaw suñ borom da koy defal tawfeex. Baye Fall bi jàmm la. man am naa am tiit ci combat bii de waaye ay Sa Touba. bu takkee ndig li ba yor biteelu 10 litres bi. ba ñëw rëdd ne fii la jël bi amee ba sotti ba wëndeelu. waaw. Serigne Cissé def kaala gi dugg samp kaang mi. waaw. waaye yow. bindal Sa Touba dina leen daan ba daan Balla Gaye 2. Sa Touba dafa indi nu mu tudd mbër bi dekk parcelle daam kii nu mu tudd tam noonu bëri Pambaay. Daam Seen. Daam Seen Sa Touba ko indi ay kalam def ay yemi defa ñoom ñëpp ñu gunge ko ñëw ma indi Pambaay jàpp daan ko seen sarax lañ xam li ma lay wax nii du ay bindantu de dama ne la Daam Seen lañ indi mu dajeek Pambaay 2 ñu indi seeni bagage def lu ne Pambaay benn code lañ ko jox mu jàpp ko bëriloo ko duma ko daan ko jël bu rëy boo xam ne dootul amati. kon yow su ma la déggee da ngay jox code bi Sa Thiès le 22 mu def ko Sarko. ay code yu bari la yor Sa Thiès génneeku ko sax de code yi daa bari. mbay. maa la wax loolu yooyu jarul wax. waa baax na. Sarko mii duggaat ci làmb du Sarko yi ngeen fi doon fekk de. dama ne la Zarko mbër la mbër kaamil la. Zarko mbër kaamil la. maa dégg nga ma loolu waxatuñ ko. kenn waxatul Zarko du mbër wala nangam. ci li nga xalaat yow. non champion la mën naa bëri waaye daa dajeeg ndaanaan super ndaanaan. gisoo ni mu ko daanoo woon gis nga ko. ginnaaw bi ñu génnee ci Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Sarko. ñu dugg tuuti. maa ngi ñaanal Salif Sakho Sa Thiès suñu borom may ko ndam ci barke yonent bi alayhi salaam. jaara waxal leneen. ñu dugg ci Pokola Balde. ak Diène Diouf Kairé. Diène Diouf Kairé tegle 3 défaites. wala 2 défaites yu métti ci carrière am. jël Pokola Balde mbaam bi. xale bi nga xam ne dangay dóor muy nooyi làmb yaakaar ko combat boobu. Pokola Diène Kairé. làmb la Pokola waxoon naa la champion la waxoon naa la ko fii bi nga ñëwee ci man la Pokola dañ koy dégg te booba mi ngi wàcc moom ak Talfa. waaw yaa ngi dégg di ci wax ci bari loolu mën na ko xool mbaam bi moo ko mën da koy jàpp daan ko moo ko dàq làmb jii nii làmb bi Pokola la te bi nga ñëwee gis nga ni mu demee yëpp moo tuus moo bàkku moo bëre moo daan. mën nañ koo xaaraat le 22. non lu ko raw Pokola amul ku munta daan ci làmb ji nii amul parce que li ñu soxla ci mbër moo nekk ci moom fit la am te jamono ji daa doon mbër day entraîné di lëlu mbër bu bëggee dégg daal day lëlu fu ne la daa dem mais daa toog léegi réserve boppam xam ni war a doon ëllëg nee na daa bëgg a teral kumba yaayam te xam ne li koy may waaw loolu de am na moom. te mi ngi ci làmb ji dañ koy ñaanal yàlla lebal ko cat waaye dafay dajeek mbër bu doy waar boo xam ne dama ko séddee ci làmb mu Diène Kairé booy yi génération bi booy yi kenn gënu ko ci doon mbër. produit la. mbër bu sérieux la. doo ko dégg ci yenn yi. ba pare am na discipline. mais Diène làmb du ay arab. làmb du arab de. làmb du arab. déedéet làmb lan la. làmb day xajam Diène yow booy dàq ñu la dara wax nga ko sans signature bi nga ne lii yéere la bu moom daa bokk ci làmb de làmb léegi daa am mafia moo koy doxal. mais mafia bi est-ce que mën naa doxal làmb ji. mafia bi du yàq làmb. lan mooy mafia. ñoom li ñu ko teg. non mafia daa bëri moo bi daa bëri ay link la daa am yu xajam yoo xam daa bokk ci làmb. ok coow yi ngay dégg yow miy wax ci télé bi di wax kii di wax fii kii di wax fii loolu daa bokk ci làmb. sànq la daal waaw te moom Ndakaaru la dëkk Diène Kairé palmarès am gis nga ko yow te champion la daan na ay ndaanaan yu ne. wallaay lamb daan ak daanu ñoo ànd taxul mbër daan na fi ñetti yoon ñeenti yoon bi ñëwee dafa dégg daal yi Balla Gaye ñaata defet la am ku ko daa xabari ci lamb ji dafa am ku gën a xew ci lamb ji dafa am suñu borom mooy def loolu nag waaj ànd ak ay mbokkam xam ne nag am na combat dox bi la am dox bi muy mbaam mi du maye dara Diène na waaj bu baax ñang baalo double moteur. waaw
waaw làmb la ñang baalo bu génnee ci làmb ji ñu nangul ko non bu ko génnee ci làmb ji mu nangul ko man personnellement ndax ki mu am waaw Double Moteur ñang na bàyyi xel ni lépp lu muy jaay kii ma ko ëppale Double Moteur bi booy di yëngal moom bi booy di yëngal nii moom yëngal na démb waaw bi bëri làmb ju rëy bu ñëpp bàyyi xel moom Mame Balla numéro 2 Mame Balla stade Iba Mar Diop mu ruusal stade bépp waaw xam naa ko de rouge blanc bi waaw daa dem ba ci yàgg am lu ko réer moom daa am lu ko réer waaw man nag doo ko tele daa am lu ko réer mais bis bu ko téewaatee day bokk ci ñuy dégg mais làmb ju rëy mi ngi noonu yaa ngi wax làmb ji rek mais làmb ju ñang baalo la ak Double Moteur pourtant ñang ne na ko dangaa yàgg ci yoon wi waaw ca man damay ñëw ci bu ma yegsee damay faxas jàll waaw gëm ko waaye est-ce que xam na ki muy dajeel waaw sa ñang baalo nag saa boo xelal da koy def moom baa xam nga loolu moo tax nag ma wax la ne la est-ce que moom xam na waaw xam na bu baax parce que yoonu làmba moom xam na ba pare ñang baalo dafa neexe ngemb waaye mi ngi dajee ku sakk Double Moteur làmb ju doy waar mi ngi noonu loolu booy nga bàyyi xel bu baax a baax làmb ju doy waar noonu la demee ba wax loo nga bëgg sa xarit bi kan la Bou Siteu taa yi doomu Tafa Gueye ji daa war a laale ci biir làmb jooju nee na dañ koy yéegal niveau bi ca defu fi dara combat boobu tamit nekk combat coow waaye Siteu bu Ngor da ciy laale ak ki nga xamante ne nii moo di Malaw Seras face à la jeunesse Siteu bu Ngor teg la 3 défaites di xale kii nekk ci dynamique bu am solo nekkoon ci làmb ñëpp doon ko dégg mu dem ba kenn déggatu ko bàyyi ni ñooñu dama leen di delloo si ndax du ma yëkkati di leen may seen teraanga laa leen di delloo dugalaat leen ci làmb jox leen ñu bëri ak xale yi est-ce que combat boobu lan lañ ci mën a xaar waaw combat la comme combat yi mais Siteu bu Ngor bu deful attention Malaw daan ko kaa am na de parce que Malaw ko dàq bëri waaw ndax nee naa ko la njëkk ci néeg moo lay wax fi ngay toog mbër la de kaamil ba pare du ngaaka dama lay wax lu may looy judoowul dëkku ngaaka Pikine la dëkk wala da ngaa fàtte waaw Malaw Seras ñëpp xam nañ ko soo koy ñaanal xam nga loo koy ñaanal doole Siteu bu Ngor xam nga lu ñu koy digal doole làmb ji làmb confirmation la war a indi nu mu daanee baax na daan rek parce que moom daa bokk ci làmb moom bokk na ci booy duy stade bi am na mbooloo de li promoteur yi bëgg moom da cee nekk wallahi al asim mais daa war a liggéey waaw doole ji liggéey la war a def liggéey bu baax xam mbooloo mi koy topp xam ne moom it xam nga surtout lak dóor bay la ca lébu ya doomu Ngor ji waaw moom war na ko bàyyi xel bu baax a baax moom na liggéey bu baax dama lay dagg foofu ñu dugg ci Pape Thiam Soundiata Keita waaw dugg ci Modou Anta ak ki nga xamante ne nii mooy kii bu yëmbal temps yi yëmbal moo téye làmb ji pour ne xam na ne yëmbal ay boom waaye nag géej waaye daa dugg yëmbal nga xam ne mooy spécial géej waaye moo boot yëmbal bu yëmbal duggee fii la duggee fii porte bi fii la maa ngi ñëw ci loolu waaw loolu moom